li gën ci li ñuy tudd ci suñu làmmiñ mooy laa ilaha illa allah. benn secret ngi nii ci laa ilaha illa allah boo xamante ne si suñ borom mën na la ci fegal bépp lor boo xamante ne si dafa jëm si ci yow. suñ borom mën na la ci may lépp loo xamante ne si danga ko bëgg ci àdduna ak ci alaxira naka noonu suñ borom mën na la ci yombalal lépp loo xamante ne si dafa la jafe woon. boo bëggee liggéey secret boobu naka ngay def ginnaaw ba nga defee astaghfirullah julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngay wax bismillahi rahmaani rahim kaaf ha ya ayin sat nga wax ko benn yoon nga wax laa ilaha illa allah 165 bu ko defee nga jeexale ko juróomi bayitu Sëriñ Tuuba si Ahmadu Bamba yi radiallahu taala anhu nga wax ku fiitu kulla dararin yallahu bi sirri laa ilaha illa allahu habli muradiya kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allahu yasir li al husra kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allahu ala nabiyi al mustafa yallahu salli bi laa ilaha illa allahu salaatu muhnin bi salaamillahu bi sirri laa ilaha illa allahu na nga ko def suba ak ngoon gën gaa tuuti une semaine da nga gis soppite gu yéeme ci sa tund yàlla ñu ko yàlla fayal maa ngi lay jaajëfal dig daje bani yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.